wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat di seeraloo it mbooleem njabootu Cheikh Fall gi nekk fii pësséef ak pas-pas ak dogu goo xam ne soxna Njaxate mii am na ko ci liggéeyu Touba Ca Kanam ci fànn yu mën di doon li ko tàmbalee ci fexe ba am mbooloo mu yaatoo yaatu ànd na ñoom liggéey wi ñu dajale seen addiya di ko jox jàmbaar la ci lool waaye rawat na commission bi di commission sociale ci taxawaay yi am solo yi mu ciy def ngir nun mën a gën a dimbale askan wi kon loolu ñu ngi koy seereel mbooloo mi ñëpp. waaye ñuy yëkkati kàddu rek ci mbooloo mi nga xam ne ñoo teew wuy si soxna Njaxate ngir café Touba Ca Kanam dafa am ay kàddu yoo xam ne woy juram Cheikh Abdou Lahad daf ko waxoon. Sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ne moom li fekk mi ngi nekk àdduna sëñ Touba la fiy nekkal waxa it ne daa ngont mu guddi te bëgg a dab ña xëyoon ku ngont mu guddi nag ca bëgg a dab ña xëyoon daa wax ne nopp la waru la nee na loolu moo tax daal di wax it ne nelawi guddi ginnaaw sëriñ Touba lañ ko tal nelawi guddi xam nga kuy tere ne nelawi guddi ginnaaw sëñ Touba lañ ko tal yooyu bëccëg waxaale wuñ ko daa xam ne sëñ Touba dañ daan toog ba xaaju guddi mu ne nañ ma defal fii ab néeg wala nañ ma defal fee am mbaar ràññi naa ci kenn soxna Aminta Bousso waajuru Cheikh Abdoul Khadir sëriñ Touba toog naa ak moom ci Ceyeen Jolof ba guddi gi xaaj sëriñ Touba génne fukki kiloy pepp ca jamono jooja doon na ko mat ndax fukki àndaar la ñuy wax boole ci ab gàtt na ko Aminta na doon cere bala maa julli fajar te booba machine wol amut machine soq amut te guddi na nga xam ne daf ko sóobal boppam ci loxoom soq ko ba mu àgg nee na mu ràcc soq ba ci ay séri dënkam tiim ko di ko upp ba mu fendi mu soog koo mën a foofu bi mu ko foofee sabet ko fendalaat ko ba mu fend mu di ko wolaat ci guddi gi lépp ci loxoom la ko defe wol ko ba mu àgg mu tay ko nga xam ne bi fajar si jot ca Sëriñ Tuubaa lu mu la masaax bu waxtu wa jotee day laaj rek ndab la bi fajar si jot tegal na ko ndab li Sëriñ Tuubaa na ko Aminta de liy jaay ci kër gi yaa ngi koy waxaale liy jaay ci kër gi yaa ngi koy waxaale kon ñu xam ne Sëriñ Tuubaa amut luy maye day jaay rawatina ci wàllu jigéen ñi Touba Ca Kanam nag dafa ñëw booleel ñu mbooleem yi nga xam ne li rab yi ñuy misaale di ko tudde jaw fal fara nga xam ne dañu wax ne soo ko jàppee mbooleem loo bëgg lépp da nga ko cay fekk Touba Ca Kanam lañ mën a tudde jaw fal fara nga xam ne da nga ca fekk tuyaa bay ku doon buubal sëñ Touba ci dëkk bii wax nañ ne sëñ Banda Saw bi ko sëñ Touba wooyee ci njaareem mu koy wuji Cheikh Ibra Fall da daa wax ne Banda de saa yu yëkkatee ab jéego kënu tàkk ca aras te bañ laajee Banda lu doon sa liggéey daf daan wax ne dama daan buub ba mbeddi Touba yi di root ndaayi Touba nga xam ne kon foofu la jëlee garaat boobu di sant mbooleem njabootu maam Cheikh Rahima Fall gi ne ci penc mi yëpp di leen xamal ne solution sëñ Touba moom kenn mënu koo génne te wane woo Cheikh Ibra ba noppi lépp Cheikh Ibra lépp sëñ Touba rek Cheikh Ibra waaye nag ñu sant ci bu baax soxna Njaxate moom Cheikh Abdou Lahad ci taxawaay bi mu ci am ak fii mu ko amee ànd ko ak kilifam yu baax yi di sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawar mi nga xam ne ku ne xamoon diggante sëriñ Aliou Fall Mbawar ak Cheikh Abdou Lahad ku ne xamoon moom mii ci boppam fa ko sëñ Abdou Lahad tegoon ak lam def ak moom di siyaare bu baax sëriñ Falilou Fall rakkam jëwriñam ji nekk fii sëñ Touba noonu ne woon sama dëkk bii su ngeen ma ko defalee ba mel ni ma bëgg danaa leen juugal ci seenum ndijoor dinaa leen juugal ci seen kanam lu seenum ndijoor mënut a jeexal loolu sëñ Touba ko waxoon ko Cheikh Mamadou Moustapha su ngeen ma defaralee sama dëkk bii ba mel ni ma bëgg danaa leen juugal ci seen kanam lu seenum ndijoor jeexul mënut a jeexal su ngeen ma ko defalut yàlla dana ma wàcceel ay jëmm yu koy def yàlla dana ma wàcceel ay jëmm du doon ay malaayika du doon ay jinne ay nit a koy def nit yooyee nag bi mu jotee jàpp naa ne sëñ Touba moo leen tànn tudda leen Touba mu jëm ca kanam ndax ku ne xam ne liggéeyu Touba Ca Kanam coono bi bari na njariñul saayir si néew na te it sag bi it bëriwut lool
waaye kenn mënu cee génne sa bopp te kenn bëggut a génn. boo xoolee démb rek maa ngi koy wax yendu di monter ay làmp ba ñi nga xam ne ñoom dañuy monter ci seen teeyug bakkan bu wàcc jotee bu weer dee ñu fay leen ñoom ba heure ba jotee teguñ ci benn baat te ay murit lañ ñu ñun te ñoom wóor na ne lii ñuy def bu weer wi dee ñu fay leen waaye teewut ñoom ba 5 heures jotee dañoo wàcc. ñun ñi nga xam ne nag bu weer dee kenn du ñu tàllal dara te ñoom a yem ci dëkk bi dañoo continuer ba minuit jot te li ñuy liggéey lépp xamuñu fu ne añee xamuñu fu ñu reeree dañuy def rek ni ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall defee liggéey jox sëñ Touba yalwaan dundee ku ñuy saraxub añ ak ku ñuy saraxub reer te kenn mënut a wàcc te dem nañ ba 1 heure de matin wala minuit nangam te mbedd yi ñuy defar amu ci mbedd mu jaar sa buntu kër wala mu jaar sa buntu kër bàyyi buntu kër yi jàmbur rek lay def waaye ku xool sa mbedd mu leer ba nga ne Touba ca kanam jàmbaar la seetal bu fekkee ne saw 1000 francs ngi ci bul wax Touba ca kanam jàmbaar nee ndakate man jàmbaar laa ndax yaa tax mbedd ma leer bu ci saw 2 téeméer demut nag nga ne man kat samay nawle dajale nañ seeni 2 téeméer leerale ko sama mbedd ci sama dërëm demu ci boobaa yeddal sa bopp mbedd moo fi seen mu leer rek seen 2 téeméer yee ko leeral mbedd moo seen mu leer 2 téeméer yi Touba ca kanam yi moo ko leeral poste de santé bu ngeen seen mu noppi 2 téeméer yee ko leeral image bi lu mu génne lu ngeen ko naw 1000 francs yi rek ko génne 1000 francs yi bu dutoon 1000 francs yi dara du ci am kon nag soxna si ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi di ñaan yàlla ak ñi ngi ko àndal dërëm bu waay def ci Touba rek ci kanam yàlla nag ko yàlla fulal ba mu nekk ay milliards ba kenn ci ñun ku ne mën a taxawaayu 24 milliards yi ñuy laaj par at benn membre Touba ci kanam bu ne mën koo génnee. day beral cant ak ngërëm ki nga xamee ni lépp ci moom la war a tàmbalee te itam ci la tàmbalee muy borom penc mi di Serigne Cheikh Fall Mbawor mi ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal aw fanam gudd lool te ànd ak wér di ko ñaanal itam li mu naal ci toolub Cheikh Ibra bi mu yeggaleel ko boppam ci sagoom mook mbooleem ñi mu ko àndal ci dooley Serigne Touba mi ngi koy sant di ko gërëm di sant itam ñi nga xamee ni nii ñooy waa kër Serigne bi yu jigéen ñi mu bokkal ci liggéey bi ñoom ñëpp itam kenn ku ci nekk mi ngi lay beral ak cant ak ngërëm yaag sak njaboot ndax jàppale ngeen ko ci liggéey bi bu baax taxawoo ngeen ko ci itam taxawaay bu rafet ànd ngeen kook moom dara gàllankooru lu ngeen ko ci lu mu ci bëgg ci yéen rek ngeen taxawal ko nu raw nam ko bëggee mi ngi leen di sant te di leen gërëm di leen ñaanal itam ci dooley Serigne Touba mi ñuy liggéeyal li ngeen fiy sàkku suñu borom defal leen ko te ngeen jëriñoo ko ci saaxir ak ci baatin ba tey itam mi ngi sant taalibe yi Serigne Cheikh Mbawor yi góor ak jigéen mag ak ndaw waa Paale nag fépp fu ñu mën di nekk ci àdduna bi mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax it bokk nañ ñoom itam ci li ko yombalal liggéey bi lool xam na itam bu baax a baax fi ñu ko teg bëgg gi ñu am ci moom ak yéene te dara waraloo ko lu dul Serigne Touba ak Cheikh Ibra dañuy xeeñtu ci moom ñii ci penc meeg ñi nekk fane Daaru Manaan ak Saam ak Umul Xuraa ak Foras ak Garab Baay Joob ak fépp fu mu fi mën a doon rek fu njabootuk Serigne bi nekk rek soxna si xam na ni mi ngi bëgg ci yéen mi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal itam ngërëmul Serigne bi suñu borom boole na ko defal te itam mi ngi santaat itam sëñ Fallou sax wax na ko muy ñi mu bokkal Serigne Touba yi te ñëw tey jii fekkee si liggéey bi te soxna May mu Cheikh Abdoul Ahad jiite ko mi ngi leen di sant bu baax itam di leen dollee sant rek di leen gën a beral ak cant ak soxna maam Dieng Cheikh Souhaïbou ak soxna Balim Cheikh Abdoul Ahad ak soxna maam Marème ñoom ñëpp soxna si ngi leen di gën a santaat bu baax te di leen gërëm di rafetlu itam seenu taxawaay ndax xam na xataayu jamono ak waxtu it ni mu xawee seer ci nit su ngeen bàyyee li ngeen jàpp ci yitte yëpp ñëw ànd ak moom lii xam na ne jëmmi sëriñ bi ngeen bokk te mënu leen koo séddoo rek a tax mi ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci gërëm te di leen ñaanal itam tey sàkku ci yéen ñaan. gannaaw bu ñu jaajëfalee borom penc mi borom buntu kër bi kilifa ak soxna njaxat bi nga xam ne moom moo ñu fa dajale ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxol soxna Maymunatu bint Cheikh Abdoul Ahad ak soxna Mame Dieng bintu Cheikh Souhaïbou mu tegal ñu ko ci loxol soxna Njaxat ak soxna Mame Marème ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk ci jataay bi. dëkk bii di Touba moom sëñ Abdoul Ahad da ko jëloon teg ko foo xamante ne jaral na ko bakkanam ba waxam juró jooje mu waxoon ko ba tey ji coppi gu ko am ci dëkk bi Cheikh Abdoul Ahad moom moo tax kon njabootu Cheikh Abdoul Ahad jàpp naa ne bu ñu fekkee liggéey bi mel ni Touba ci kanam ñu taxawal ko di liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi ñoom ñooñu jàpp naa ne kenn du leen ci jiitu loolu nag mooy taxawaayu soxna Njaxat ci liggéey bi. te sëriñ Muntaxa wax na ne ndollan la ci kenn ku nekk la nga doon def nga dolli ko ci
du yàq addi yi ja nga doon def ci sa kër sëriñ du yàq àllarba ja du yàq daayira ba du yàq itam la nga daan def ci si biir kër te itam da koy dundal ndax doxin la woo xam ne kër gu ci tënku sa njaboot da nga leen mën a doxal te daañu mën luñ mënutoon te loolu li koy firndeel mooy mbas mii fi am ñi ñaan suñu borom mu jëlee ko fi ba jeex ci àddina bépp bii mu dikkee Touba ci kanam am na loo xam ne jàppoon nañ ne du ko am ci biir année bii waaye sëñ Touba xamul jamono ju naqare keroog jamono naqare keroog la sëñ Touba gën a dox keroog bi nga xamante ne nit ñëpp toog nañ kenn dematul la Touba ci kanam ëpp lu muy encaissé loolu nag bëgg-bëgg taalibe yi seen yitte ak xam ne li ñuy jox Touba ci kanam ñu ngi koy def ci biir dëkk bi loola moo tax ñu nangu ko kon ñu ngi ciy woo mbooleem koo xam ne kii gëm nga ne Serigne Touba moom nga yaakaar ak foo ko yaakaaree ñu ngi la ciy woo di wax jigéen ñi ne leen nag li Sëñ Fallou Galass si la wax léegi moom mooy li am ndaje moo dem jigéen ñaa ci ëpp lu ñuy laaj jigéen ñaa ci ëpp lu ñuy joxe loolu nag mënta ñàkk ndax soxna su mag saa tax di soxna jaara liggéey bi moo ko liggéey te liggéey bi mu liggéey ngeen di ko roy jàpp naa ne fu ngeen fekk liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa leen ko liggéeyal da ngeen ci def noonu loolu moo tax liggéey bi jigéen ñi ëpp ci gën cee pasteef jigéen ñi ci bokk te nekk ay collecteur moo xam soxna Bintu la moo xam soxna Njaxat moo xam soxna Fadja moo xam soxna Bintu Sarr moo xam soxna Mbaye Jum ak fu jigéen mën di nekk ci biir réew mi li ngay collecté par weer ay millions la te coono ba nga cay daj fay ak Sëñ Tuubaa dong nga ci yaakaar loolu nag noonu la ko ñëpp ma ne kenn ku ci nekk njaboot ga nga jiite jëlal ay bolok te ko sa kër di ko lang-langee fu ñu la seen laag bolok boobu yet wa sa yëpp laat waxoon de kenn ku ne yet wi mooy bolok yi yet sa yëpp laat woo waxee moo xam ne murit bu ne ni jël aw yetam di ko lang-langee ku la seen laag saw yet nañ jël bolok yi kenn ku ñu seen laag sa bolok suñ ko defee de bu ëllëgee bu ñu demee ci sëriñ bi ba defar dëkk bi ni nga xam ne noonu lañ bëgg mu mel ni suñ demee daañu am dem ci kanamam te suñ waajur seen waajur woowu di Sëñ Abdou Lahad waxoon na ne murit bu ne war naa dimbalee Sëriñ Tuubaa bu ëllëgee mu jàpp ci loxol kenn ramal ko waaye warut a xënte woo Sëñ Tuubaa di ko ram murit bu xënte woo Sëñ Tuubaa ramal rek yaafus nga murit bu ne war nga xalaat bu ëllëgee booy dem àjjana yóbbaale kenn njukkale ko sëñ bi kon nag boole yii ci loolu la bokk moo wut daara yi moo wut daayira yi moo wutu association yi ndax association yi ne ci biir dëkk bi yëpp a ngi ci bokk ndax mbooleem kuréel bu taxaw ci dëkk bi liggéeyal Touba moo taxoon nga taxaw waaye bi Touba ci kanam ñëwee xàll yoon wi wane nañ yoon woo xamante ne bi ñoom ñëpp dañuy ñëw affilié wu ci biir Touba ci kanam ñu ànd loolu liggéey boobu wajalilaahi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat